Assalamualaikum warahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen ziaré di ñaanal Baye Karim gudd fan ak wér gu yaram ñu ngi amaan mbégte teewaat fi ci diwaanu Baye Karim ngir sàkku ak leeral ci wàllum liggéey bi ni mu tëreewoo ak ni mu demee ñu ànd ak suñu jëwriñ Lamp Fall. Inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul gàcce ngalaama Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh na Cheikh Bikri Mbacke mu yaatu lool di ko ñaan Cheikh Mountakha Al Basir di ko ñaan Serigne Sadim Fall ibnu Mame Cheikh Ibrahima Fall xalifa général kullu Baye Fall ma jéema kañ te bàkk Cheikh Abdoul Karim bi fi jot a teew yëpp ci kaw ba suuf yëpp ñu leen seen makaarimul axlaaqi Mbacke yaa nu yéem ndaxte liggéey bii nii ñu tàmbali di ko liggéey diiru booba ak léegi nañ ko daan defee bu yokkul wàññeekuwul waaw ngir amaana makaarimul axlaaqi ay ndekki la woon Mbacke yaa nu yéem di ci jaayante di ci nab nabi ba tey suñu borom dogal tey mu dooni añ te loolu lépp ci mbaaxu Cheikh na Cheikh Bikri Mbacke mu Sëñ Fall ngir daanaka diiru booba ak léegi ñu boole suñu doole ak suñu xel ak suñu xalaat lépp jëme ko ci liggéey bi ngir duy caaxaat ngir amaana ku toll ni Sëñ Bikri Mbacke mu Sëñ Fall ci kaw jamono àdduna yëpp daw di ko lu toll ni cër bi jox la ko yaakaar naa ni képp ku ko dégg rek am nga ci wàll du sunub cër cërum ñëpp la ngir amaana li tax mu doon cërum ñëpp Serigne Touba lan yaakaar tey ëllëg te moom la ñuy liggéeyal te ku liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Mame Cheikh Fall ku liggéeyal Mame Cheikh Fall liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal te moo waral nag liggéey bi tey muy gis nga yaay Fall nii soxna yaa ngi nii sama ginnaaw fu ma gëstoo gis leen ay ñoom jëruñ naaru Baye Karim ñoom jëruñ Xaadim te tamit ak suñu jëruñ jëgg Fall mi nga xam ne tey jii nii yoon wi yëpp bu yegsee fii gannaaw yàlla ak yonante bi ak sëriñ bi jëmmam jee tax moo waral liggéey bi daal mën naa ne liggéey bi ñëpp la te tamit jëf jël la lu waay jëfit yaa ko moom daanaka bañ ko tàmbalee ba léegi yàlla xam na ni laa xam ne amuñu compte bancaire yaa ngi dégg dum nat du dara te chaque samedi yaa ngi dégg fi xéewal gi jóge ban man di toogal sëriñ bi xéewalam yi nii xamuñu fu muy jóge yaa ngi dégg du budget te
te chaque jour daan ci dépassé gën ngaa dee lu tolloog 100 000 francs yi yaa ngi dégg par des fois sax da koy romb di wéy ñaar fukki junni yi da koy romb di wéy te chaque samedi yaa ngi dégg daañ ko jaayante toggal ko sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu ba bernday mel na mu war a dem bernday mel na mu war a mel ñu dem jébal ko ko bu ñu demee nag ay kàddoom mooy lan na ngeen góorgóorlu fonkaat liggéey bi tey jaamu yàlla sëñ Abdou Karim Mbacke képp ku muy digal loolu la lay digal waaw fonk seeni waajur ngir amaana tey tamit yaa ngi dégg liggéey sëriñ bi dafa baaxoo boo koy def nga fonk say waajur da cee am solo lool ngir amaana tey fonk say waajur googu doon mooy waral yow booy liggéey ci sëriñ bi nga man bu la sëriñ bi ñaanalee noonu ñaan gi gaaw laa dal kon nan fonkaat waajur yi tax jàpp liggéey sëriñ bi bu baax a baax te xam ne dañuy liggéeyal ku mat a liggéeyal mooy Cheikh Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu liggéey bi nag daa tuutul de liggéey bi dafa tuutul te tamit sëñ Abdou Karim Mbacke daa romb ñëpp jox ñu cër bi kon nit ki nag bu rombee ab cër jox la ko kon naa war a fonk cër boobu ngir liggéey bi mu ñu jox am na ñu ni siiwa jot ci liggéey bi waaw te ñun ay ndaw lañ waaye de buñ toogee ci kanamu sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fall da nga naan ñii ay kilifa lañ loolu lépp nag du sunu njàmbaar du sunu jom du sunu fit mbaaxu Cheikh Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fall la kon dañ koy ñaanal balaay sa mu yàgg fi lool ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke yëpp mu yeggale ko di ko ñaanal suñu jëwriñ Jëgg Fall mi nga xam ne tey jii nii diiru boobaak léegi ba ñu jóg ko daanu ba léegi bàyyiwul ñàkk bàyyam ak ñàkk yaafuusam moo waral tey ñu yegsi fii ñu yegsi nii kon dañ koy ñaanal moom Jëgg Fall suñu borom kàttanal ko dooleel ko ba lim namm ci suñu jëmm yi nii suñu borom defal ci lu kawe suñu njortu mbooleem soxna yi ñu ko àndal ak mbooleem góor yàlla yi ñu àndal liggéey bi yëpp te yéen it ñoo ngi rafetlu seen teewaay fii ci ëttu Cheikh Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fall yéen it di leen ñaanal fi ngeen bëgg yegg ci liggéey bi yëpp suñu borom yeggal leen fa ci barkeb tawassuli loxo bi asmaa zawi tafaduli faqultu yaa xaribu yaa mujibu salihan la si biir te dégg maam Lamp Fall leeral gi am na solo su ko defee dañuy ànd ak maam Cheikh moom tey mu amaat tuuti leeral ci diwaanu Baye Karim. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñoo ngi nuyu waa ahlu Baye Karim yi fekk yëpp di ziare ñëpp nag di baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp di ñaanal xalifa général kulu murid Serigne Mountakha suñu borom guddal aw fanam te wéral cëram di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb di am mbégte bu baax ak kontaante ci liggéey bii ñu fi fekk di dalal suñu xel nag bu baax ndax it ku xam Serigne Abdou Karim xam ni doxalinu maam Cheikh Ibrahima Fall lay doxee te ñun amuñu lu dul Cheikh Ibrahima te it fépp fu ñu koy dégg rek Cheikh Ibrahima nañ ko xeeñcu te bir na ni mi ngi fii waaw ndax Serigne Abdou Karim moom koo xam-xam ne ay jëfam ak ay waxam ak lépp doxinu Cheikh Ibrahima Fall ak ñaan ak moom ñëpp te biñ ñëwee fii moom lañ fi fekk waaw doxinu Cheikh Ibrahima Fall ndax dañoo ñëw fekk yaatu gi rek amoon ngaa ñëw sax ginnaaw ñu ngi la fi door a gis nga ñëw ñu am nen nu ñuy doxale wala yu ñuy xool wala fu lay yemale waaye dañoo ñëw ànd ak yow liggéey bi mel ni yow da ngaa mel ne ku fi daal ñëw wala ku fi miinoon bu yàgg te loolu moom mu nga génne ci ak Baye Fall moo ko oyof ak yaatal sa bopp dara desetu fa waaw kon xam naa ni Cheikh Fall mi ngi fii waaw ñuy sant nag bu baax bi ñu fi Cheikh Fall wommatee bi ñu fi te xam ne sunu yokkute rek moo ci nekk waaye sunu wàññi ko du ci am di ñaan nag ñu yàgg koo teewee te ñoom it ñu koy gën di man ñu dem bay rey ay nag di ko def ndax it sëñ bi méritoon na lu raw loolu ñu ngi ñaan sëñ Tuubaa kàttan na leen ak dooley Cheikh Ibrahima Fall ba seen liggéey bi suñ borom boole ko ci liggéey yi mu nangu daal waaw fii ba fan jëm ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall am nañ mbégte lool nag wax dëgg yàlla ñu ngi kontaan baax te xam ne dañoo mën a wut wax waaye su sañoon wax lu raw lii ñu wax waaye nag dañoo mën a wut wax moom waaw waaye ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax jërëjëf bismillah inna wali yàlla jërëjëfati Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall barke Touba ak borom kenn du Serigne Fall ginnaaw bu ñu sant yàlla jërëjëf si di santaat suñu waajur di ñaanal xalifa général kulu murid Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér lañ ko ñaanalee ci Cheikh Dim maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal suñu Abo Mubarak suñu Serigne mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal suñu Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi te wér siyaar bu baax suñu jëwriñ daa jëgg café di ko ñaanal suñu Fall taxaw ko lool kattanal ko ba yéene jëm am gi liggéey bi suñu Fall mu def ko ni nga ko bëggee te ànd ko ak ñun di siyaar mboolem membre bu nekk si biir liggéey bi waa biir réew ak waa bitim réew yëpp ñu di siyaar bu baax a baax a baax di amaat mbégte bu baax nag si teewaay bi ñu teew si biir kër gi di togg añ yi jëm si sëñ Abdou Karim Mbacke mu suñu Fall muy añ yoo xamante ne dañ si am ndigal si sëriñ bi muy doy waar lool ndax maanaam samedi bu jot sëriñ bi dina woo jëwriñ ba mu ñëw mu laaj ko ndax togg nañ wala togguñu te loolu ak sant la
ci liggéey sëñ Fallu bu mel nii nga xam ne sëriñ bi mi ngi bàyyi xel liggéey bi saa su nekk ak mboolem ñi ko àndal ñëpp di ñaan daal sëñ Fallu mi nga xam ne moo ñu liggéeyloo saa su nekk mu kattanal ñu ba suñu mbooloo mii ñu àndal sëñ Fallu bu ñu ngi koy ñaan mu dëgëral ñu boole ñu nekk benn ndax booloo kat mooy doole te li yombul te heure ñu dajee rek sëñ Fallu tax ñu daje loolu ndam la te ñu ngi ñaan sëñ Fallu gën ñëw kattanal te aaju fa indi mu faju di ci woo mboolem nag koo xam te ni bëgg nga lu baax te bëgg nga tamit am ndam ci looy dugg ndax sëñ Fallu bi ñuy liggéeyal moom saa su nekk moom ku ko commencé dara mu eggale ko kon nañ sëñ Fallu gën a kattanal ak mboolem ñu àndal liggéey bi wax ji la bu mënut a ñàkk ndax ma dama ci am ndigal ñu wax loo ma muy suñu yaay jee toog di yaa Ndey Fall moo jox ndigal ñu waxal ko te moom muy jàmbaar lool di suñu ndey jiite ñu diiru boobaak léegi ñu koy ñaanal bu baax a baax sëñ Fallu kattanal ko ak mboolem taalibe ñu àndal ci liggéey bi rek di amaan mbégte bu baax a baax ak kontaan di ñaan sëñ Fallu taxawu ñu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu yéen waa diwaanu Cheikh Abdou Karim Mbacke yéen ñi filmé ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaanal Cheikh Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér sëñ Abou Baraka mu yàgg fi ànd ak wér sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal sëñ Mountakha xalifa général de Mouride mi fi nekkal Serigne Touba yàlla yàggal ko fi te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Abdou Karim Mbacke suñu wëllëre suñu sëriñ suñu jëwriñ suñu lépp yàlla suñu borom yàggal ko fi ndax suñu njariñ la di ñaanal sëñ Mamor Mbacke xalifa Daaru Salaam bi fi bàyyi ko suñu borom yërëm ko te yeexee ñu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom xaare ko àjjanay firdawsi ñun waa diwaan bi nag li ñuy ñaan moom mooy yàggal sëñ Abdou Karim Mbacke suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke alquran ñi ngi ñaanal mboolem jullit daal képp koo xamante ne bii daal diwaan bi yaa ngi ci ñu ñaanal la suñu borom yàggal la fi te àndal ak wér di ñaan Cheikh Abdou Karim Mbacke mu wér lool ci barke alquranul karim naa ne yàgg naa ci ndax yàgg gi mooy maanaam dama nekkoon ndaw sëñ bi nekk fa ñuy wax Gédé ca Sura daal diggante Gédé ak Sura nekk fa ma ko fay fekkoon yàlla dogaloon ma yoroon lu ñuy wax minicar di daw diggante Fuuta ak Casamance su ma amee lem indi su ma amee këriñ indi su ma amee fur wi indi yàlla dogal nag waa kër gi tudde ma maam Thierno borom lem gi ma dem ba ne sëñ bi daal maanaam dama bëggoon nga ñaanal ñu ami xéewal soppi ko def ko leneen yàlla dogal nag ñu jóge ci xéewal yooyu di indi fur wi ba ma nit ñi léegi maam Thierno borom fur wi bi la ñuy wax waxutuñ maam Thierno borom lem gi ñu ñaanal nag sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal mboolem taalibe yi fi nekkit suñ borom yàggal leen fi ñu ànd ak wér liggéey bi nag bañ ko dooree yàgg na liñ ciy ñaan kay mooy Sëñ Tuubaa dooleel ñu ci bañ gën cee yàgg gën cee am tawféex ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mën naa ne la daaw wala daaw jéeg maanaam ci gàttal daal daaw la ma ci ñëpp gën a ràññee muy bi Touba Bogo ji ubbee ak Madina Mbooba ji ci la ma nit ñi gën a ràññee daal jamono yooyu moom wax dëgg yàlla ci la ma nit ñi gën a ràññee ci diwaan bi waaw ci la ma nit ñi gën a ràññee ci diwaan bi
Himbe